ñi ngi dacc lu mburu dul dacc taal ñom ñoo ñi nga xamanteni ni ñoy bénéficiaires bourse yi nga xamanteni nguur gi moko tek ngir jappalé ko neegu doole yi nek ci diwanu Sénégal fi ci diwanu Kaolack ñi ngi dajal ne ngeen jott yu le copar dañuy am ay jafé jafé yu metti metti waaw ñun de ñu ngeen tawatu ñu su choono fi am nañ fi juroomi fan yo xamne ñu ngi taxaw buga faye ko fay bi te ñu fi ci picc am nañ yo xamne ay horaire lañ jël joggé ñoro ñi joggé Kaffrine ñi joggé Mabo fu nek ni joggé na fa ñew son nañ fi son go xamne lekuñ nanuñ ñepp ngi xey son nañ trop juroomi yoon ma ngi fi tedd ci karo yi la ñun ñepp dañoo son fay bi demul defu normal dara wa ñaari fay yi la yépp defu normal dañoo son dañ fi fanan defi yendu ci naaj wi yaakar naan su fekente ne Macky Sall man nañu dimbalé ñu ci poste yi nga xamné ño nek fi ci réew mi ku nek mëna jot ci xaalisam fekk fananu lo all nekulo ci naaj bi su boba bëgg nañ ko lool yi ni mel yamuñ ci ndax nenañu sax dañuy dem bay fanan ci bërepp yi nga xamanteni ni fa lañuy joté yoy le copar taxna ba sax ñi nga xamanteni ño ci gëna doon ay mak di ci jëlé ay fébar li dal sama way foko nat rek bu yesu nafa coono bi ci ne ak ndimbal bi sax danaka coono bi ma upp ndimbal bi nit yi ñu ngi fi amna ñu fi febar di dom hôpital ndax coono amna ño xamne depuis 15 jours ñu ngi fi te mënu leen fay xaalif fi lañuy fanan ci yow yi amna fi ñetti fan tay yow yi te ñu bëgga escanté kon biñu febaré ci li sax mën nañ wax ne coono bi mo ñu febar lo romi fan dama yendu fi fanan fi dama ñibi ma febar ñu yobuma hôpital ma fay ñaari jooni ak ñenti témer ak ñet fuk wa fekk suma tassion ak suma sukar yep monté na wa son nañ trop gannaaw ba nga xamanté ni sax rafetlu nañ ni bourse sociale yoy lé ñom ñi nga xamanté ñoo di bénéficiaires yi di ñaar ñi nga xamanté ni modi président Macky Sall ak nguuram ngir ñu gëna yombal jotef gi jëm fi yoy lé bourse